Tuubaa ne ko yow balaa yàgg nga dee moo tax waykat bi nga wax naan ko bureau boo fa Ndar moo àtte mbër yi fa jaar ba wéy ku ñu dul Serigne Touba keroog si ñëwoon nga wéy soldat saag waa tribunal keroog ñëpp a xëy te naa borom Ndar ñëw taxaw di ko yàlla jey man a mer danaa leen mer de may seen yàlla tey ku moo keroog bari laa nga wax baa nee nga wéy mu leen bale islam mu fay bu mu weesu tey tas jàkk yi ak seen daara yi bu ma kenn lay ku ni nooma rey ku ni ma fay mu xëy islam yi jooy foofee borom waaye xëy Cheikh Bamba Baye Cheikh Salim Mbacké Cheikh Bamba Baye Cheikh Moutara Mbacké Cheikh Bamba Baye Cheikh Moutara Mbacké moo gàttal keroog yéen ba wëy suñ jël see kenn jàmbatul ba tey bu wér moom dañ la saraaw tey Cheikh Bamba Sëriñ Cheikh Issa Dieng Cheikh Bamba Sëriñ Sëriñ Naar Dieng Cheikh Bamba Sëriñ Cheikh Raya Fall moo gàttal keroog yéen ba wëy buñ jël see kenn jàmbatul ba tey bu wér moom dañ la saraaw tey xaw la woon gaal moo waral ñi Bamba tey ñu koy Ilaa ala Xadim di ko yàlla jey jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba sa jëm na ko yàlla fayal la ko wax ndax bis bu rëy moom loolu mu toog wiroon Ndar mooy fekk bureau bi tubaab baa ngay weddi yàlla Serigne Touba ñëw weddi ko moom tubaab bi ni ko da ngay kàcc ndax afdalul jihaad yi kalimatul haqq inda sultaan jaami la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a màgg si jihaad mooy baatu dëgg boo wax buur boobu Serigne Touba rek a ko def naan te lépp li ko war lan mooy bëgg a sobal islam bëgg a may islam jàmmoon Cheikh Amadou Bamba tax na waxuma la ak moom waaye tedd nga di ko suñu borom defal